droit génn wax lu leen neex ci Fadam parce que nit la comme ñu muy waxal yaa ngi comprendre. est-ce que yaa ngi seetaan est-ce que yaa ngi lire commentaire xam nga moom laa lay waxat jàmbaar maanaam droit man du ma lire commentaire xam nga lan moo tax du ma lire commentaire xam nga lan moo tax du ma lire commentaire ma lay leeralal ne la droit suñ ko dee wax xam nga lan moo tax du ma lire commentaire commentaire ku xam ak ku xamul ak ku bëgg a wax lu ko neex ñoom ñëpp ñoo fa nekk yaa ngi comprendre kon jàppal ne Fadam daa dajalut kon jàppal ni Fadam dajalut ci wax xam nga moom laa lay leeral dama la bëgg leeral ne la pour ñu déggoo man ak yow rek man mën naa laa nangul yow li nga wax aw ma ci benn problème dama naan yow sa perception sa gisin fii la sa déggin fii la mën naa la kaa nangul mais damay wax ne wallahi wala azim Yékini mi nga xam ne moom la Fadam wax ne du yàlla Yékini da koo confirmer moom ci xaaram wax la rek Yékini dafa confirmer ci interview am ne du yàlla ne du yénant bi mu ñëwaat ne la damay rëccu sax li ma def ci laam maanaam pour leeralal la ne la Yékini mi ngi lay wax ne la moom nit njaay la waaye am na responsabilité am na kilifteefu buggut a dugg jàqomaajoor joxkor leen ak nit ñi tout simplement. léegi yow ma ñëwaat léegi ci li nga wax Fadam dérange xam nga Fadam ñan lay déranger. ñan ñi mel ni moom ñoo xamante ne dañuy xëy taal seen panel di wax pour am ay vie wala ñu am leneen mais déranger wul ñoo xamante ne dañoo bëgg làmb ñëw di seetaan làmb Fadam déranger wul ñoon xam nga ñan lay déranger. ñu mu bokkal li muy def Kawsara foofu moom coach Bakary détaillé na la quoi foofu pour man foofu nekkatul débat parce que waaw côté boobu dama bëgg moom mu xam ne ñun ñuy wax loolu concerné wuñu quoi. mais ok waaw may ko mu terminer. merci donc écoute Thiaré may ma s'il te plaît Thiaré may ma s'il te plaît man je vais profiter de la présence de coach Bakary. Donc voilà fi may commencer fi Thiaré jeexalee fi mu jeexalee sànq man fa laay commencer donc coach Bakary li mu wax nii c'est son point de vue mais ñun aussi il faudra qu'on respecte notre point de vue man li ma gis Fadam depuis après le Covid la commencé def live ñun ñëpp on était si live fu ay Ibrahima Faye Buzz ak nangam fii lépp lu fi émission lamb ñun dañ koy seetaan de un donc autre chose donc ñun coach Bakary puisque c'est ton copain ñun on voit que tu le défends et tu l'as dit wax nga ko. yow wax nga ko non bëgg mu leer foofu il faut dama bëgg mu leer kaay ma expliquer la. waaw ku ne xam ne man taalal naa fi live Fadam. ok. ok man coach Bakary loo doon sama waay barki salaatul ala nabi xanaa nga bañ ma fa nga jaaree ma fa bàyyi boo juumee dama naan la da ngaa juum. mindeef mënu mu ko teree wax. ok donc juum boobu ngay wax ci Fadam c'est pas la première fois et man ni ma ko gisee c'est mon point de vue donc ça me concerne ça concerne pas live Asso ak keneen ak keneen. d'accord ndax mës ngaa gis nit bu juum benn yoon ci àdduna. non ok d'accord dinaa ci ñëw léegi beneen mbir bi moo di. bu ko neexee du juum mais man fu mu ne nii waxatuma ko juum xam nga comment je l'appelle c'est la discrimination léegi man loolu laa. accepter ça j'accepte. ok donc xam nga fan laay commencer. Fadam ci communication man mi wax ak yow man damay ci communication laay liggéey. Fadam ci communication da ciy tudd affaire race. moo tax je me permets de dire que c'est de la discrimination. donc premier Fadam dafa toog ci plateau Bécaye ne yéen mbëru lu simple yi ndégal yéen séeréer si bàyyi leen bu mbëru olof yi ñëwatee si seen làmb ngeen leen di xeex. Fadam moo wax loolu deuxième chose waaw bàyyi maa ngi ñëw deuxième chose Fadam moo toog ne kii nu mu tuddati Sa Thiès Eumeu Sène daanu la Doudou Sané moo la daan moo la yóbbu ci ay mbokam loolu yéen ñëpp dégg ngeen ko deuxième fois troisième fois Fadam moo ne man je l'ai bien noté ah Fadam moo ne Siteu tant que mu ngi mel nii sponsor yi duñ dem utali ko troisième fois quatrième fois bi nga xamante ne bii juum la mu ne yéen séeréer si te day tudd race en fait yéen séeréer si ordinateur yéen a ko mën a jàppale utal leen ko chambre ci buntu ci à côté de l'océan donc après ngeen changer ko garde-robe jàngal ko communication ça ne se dit pas à un champion ça ne se dit pas c'est pas des bons conseils munoon ngaa jaare ne mais bul tudd affaire garde-robe ak yooyu noonu yëpp alors pour revenir qui a fait les numéro 1. Numéro 2, on connaît le jargon de la communication. D'accord. Donc, au niveau de Fadam, tu prends Fadam, qui n'a pas fait les bons. Qui est analphabète, wow. Et toi, tu es en train de le dire. Il doit être parfait dans la communication. Finalement, non, j'ai pas dit qu'il doit être parfait. C'est que tout ce que tu as dit... Non, day juum. Ok, d'accord naa yow.
Fadam coach je suis d'accord avec toi il se trompe waaw ma ñëw koy wax ne ko coach wallahi bàyyi ma agsi si Yékini bi bàyyi ma agsi si Yékini bi c'est ton pote je sais mais allez waaw allez bàyyi ko mu débattre ak yow ci point boobu ba foofu waa léegi xaaral ba ma agsi si Yékini bi je vais l'écouter alors ci Yékini bi d'accord Fadam moom mu ne donc Yékini dafa war a toog ci làmb maanaam dafa war a wax te man je vois que Yékini il a ses raisons de ne pas ouvrir sa bouche dans la lutte sénégalaise coach Bakary mi wax na ko Yékini il a souffert dans la lutte am na ce qu'on appelle de personnel choice maanaam c'est son choix personnel am na ko moom bu ko neexee mu d'accord tu sais pourquoi de un il a souffert dans la lutte les derniers combats yi fi am Balla Gaye daan wala Modou Lo daan tout le monde même malgré que le mec il s'est retiré ñëpp dañ naan maanaam Yékini moo nekk ci ginnaaw loolu dégg ngeen ko il a maanaam ñu koy communiquer quelqu'un qui s'appelle Abou Ndour quelqu'un qui s'appelle Massamba Thiaw qui habite à Nguéniène lu mu fi wax ñoom bi fi Siteu génnee wax dañoo génn def communication ne on parle au nom de Yékini nee na bëggatul gi dégg nit ku wax ci moom ci affaire lamb mais ñun ñëpp xam nañ ne lamb du diine ñun ñëpp xam nañ ne lamb daa aram même si c'est notre passion le mec il s'est retiré apparemment il part à la Mecque régulièrement di dem ak a ñëw mu génn ne bëggatul ñu tudd ko ci lamb da nga raison am ci loolu c'est loolu raison mënu ko ëpp raison mënu ko yow léegi donc ñun di continuer di acharné wu ci moom ne ko non da nga war a ñëw wax ci lamb mais d'où on force les gens à parler sur la lutte man mii maanaam Fadam daf ma doon jël ci laay fam man may wax mais maanaam depuis là man dugatuma ci laay fam depuis li ma lay citer nii ak yeneen boo xam ne ni j'ai pas pris le temps di ci wax ko et je veux rappeler à coach Bakary que problème mu Abou Ndour ak Fadam ça n'a pas commencé aujourd'hui ñoom ñaar bi non alors demande à Fadam tu prends ton téléphone nga oo ko commencé ne la pël bu rafet sax li tax mu génn alburaax déglu ma coach Bakary ngay waxal waaw ok d'accord man ngay waxal xaar ma waaw ok ma ne bàyyi ma wax la fi ñoom ñaar seen problème ñoom ñaar am nañ ci problème moom buur géwél ba mu génn ne yow tu n'es pas un journaliste tu dois pas faire de la communication ne ko journaliste écrit nga ba mu génn ba Abou Ndour génn tontu ko ci loolu ñoom ñaar c'est pas la première fois ñu xuloo ci lamb dëgg la wala du dëgg li ma leen wax nii dëgg la wala du dëgg donc c'est pas la première fois waa léegi moo tax ma leen la nag kon xam nga yaa ngi may jox dëgg li fi nga may joxee dëgg sax man dafa maa neex lu tax mu man dafa am fu ma la joxee dëgg am fu ma dafa am fu ma d'accord ak yow am fu ma d'accord moom laa lay wax nee naa la Abou Ndour tontu na waaye Yékini taxawut mu tontu boppam la doon fay déglu ma loolu laay bañ mooy li laay bañ alors comment il s'est présenté Abou Ndour il s'est présenté comment non comme Abou Ndour il s'est présenté comme le porte-parole koo xam ne nii il gère la communication de Yékini et c'est pas la première fois mu génn wax ko xaaral ma wax la rek soo ñemee guerre dama lay expliquer boo ñemee guerre nga am problème mu leer la problème baa ngi nii bul xaar ba ka nga yor porte-parole mu génn nga bëgg a ñëw fayaale ci sa guerre déedéet du yoon loolu laay wax nii nañu waxante dëgg te yàlla tax problème yi yàgg na fi de su ma waa ji bu mu mënoon teg vocal yi nii direct nii barki salaatu ala nabi kenn dootul waxati fii billahi wallahi wa taala wax jee fi ne rek. ah ok d'accord en plus. man dégg naa la man nee naa dafa am point yu ma d'accord ak yow waaw. allez fii wax jee fi ne c'est que sénégalais mënut a yàgg ak Dakar ci gémmiñam fii mi ngi seen beneen da koy yàbbi saxaat. waaw ok c'est ça la réalité. d'accord yow non oui man xam nga fan laa d'accord ak yow coach. waaw Fadam am na lu ko neex wax. les comme ni nga koy waxee ji commentaire bu leen neexee itam il parle leur point de vue. day juum mais ok yow itam bul ragg Fadam ba mu set nga saltel nit ñi. non yéen nga gis ragg xam nga moom laa lay wax kon déggoo ma damaa bëgg nga dégg ma li ma wax. dama ne non xam nga la moo tax ma wax la loolu xam nga tu sais pourquoi. parce que man je t'ai entendu man je t'écoute xam nga lan nga wax. da nga ne keneen ki dëkk parce que nu mu tudd sax Boy Naar nga ne ko Boy Naar yow du ma la wax dara parce que sama gaañ nga. parce que maag yow su ma waxtaanee ak yow sax ak Fadam dañuy jubóole. mais les autres pourtant Boy Naar wax na looloo tax ma ne. vocal yaa ngi fi loolu tax man la wax am nga ñun coow bu jugee ci kaw rek jàppal ne coow li am na fu mu yegg dama lay expliquer. Ah d'accord donc tu veux me dire que tu es en train de trier les gens qui ont le droit de parler sur Fadam et d'autres qui n'ont pas le droit parce que quand tu me dis que Boy Niang man loolu laa wax lépp lu ñuy gérer ci suuf dama la koy waxaat lépp lu ñuy gérer ci suuf en groupe soo amee ñu retiré wu parce que dañuy retiré wu sans raison ñooñu du ñu baax gis nga coow bu jugee nañ ko gérer ci suuf mu jeex gars yi joxante loxo mu jeex tàkk
amateur yi ñu ciy dugal yokkul leen di bàkkaar tout simplement la kenn ku ne faree kan nañu waxante dëgg rek te yàlla tax li tax ma wax loolu maa xam li tax ma ne Boy Nar Fall parce que xam naa ne Boy Nar wax xam nañ ne ñu ngi ci groupe ñi ngi wax kenn ku ne am na foofar Boy Nar mi ngi ci kii ngi ci kii dëgg la mais Fadam ni mu nekkee ci alburax mooy boo ma versé wut aw ma lu may wax ak yow c'est ça la réalité. ci kii différent avec Boy Nar dafa nekk fee ndax paa bi moo ci doon jàpp dans le passé tu vois ça c'est des histoires yoo xam ne ni tey da ngay gis ne Boy Nar lien bi mu am ak paa bi yàgg na maanaam du Mansour sax de non papaay Mansour père ba moo yàgg ak Boy Nar Fall nii Fadam moom di gañe wërsëgam ci kaw li muy liggéey bu ko alburax dee fay dañu waxante dëgg te yàlla tax kenn ku ne da ngay xëy di joobi Modou Anta buy défendre Gaston moo koy fay da koy défendre dañu waxante dëgg. yow mii bu doon liggéey moom Fadam jaayuñu loolu. non Fadam jaayul mais xam nga nag maa laaj non Fadam man jaayuma loolu xam nga lan man je connais Fadam. man dama laa expliqué première vidéo de xaar Fadam sur YouTube ñun foog nga may déglu. non Kawsara kii dama ko bëgg a leeral sax moom ba tey Fadam lay wax man maay wax ak yow. man maa ngi wax yow Fadam ngay waxal boo dee wax ak Fadam rek du ngeen juboo déjà point yi nga fi def yëpp ne bàyyi nga laay fam mooy munoo waxat bu jubóog moom kon pour man c'est impossible. mais li ma lay wax jubóog moom sax c'est parce qu'il y a des points dont je suis pas d'accord avec lui. c'est tout. allez moom laa lay waxat y a des points que tu n'es pas d'accord on va pas te forcer mais la réalité laa lay wax ne la. billahi coow yàgg na fi judd fii ci làmb ji ci suuf lañ koy waxee. ñun buñ ko daan wax 2 semaines après da ngay gis su ma daan wax 2 semaines après coow lu jur ñu ne coach waxoon na ko déedéet fekk am nañ groupe ci suuf du question dama am xam-xam de déedéet dañuy wax ñu jéem a négocier dëpp mais moo am ñoo xam ne dañuy rocceeku te doo xam lu tax ñuy rocceeku lan mooy raison yi lan moo tax tey nga am Boy Nar Fall am ki nga xam ne nii moom mooy Balla Diouf dans le même camp tu t'es posé cette question te Balla Diouf newoon alburax lu tax Balla Diouf génn alburax lan moo tax Balla Diouf dootu waxateeg Abou Ndiour poser question boobu lu tax Fadam am problème ak Abou Ndiour lan moo tax pël bu rafet génn alburax poser leen question yooyu yëpp. non on poser question yi. on n'a pas la réponse mais ça moo tax nag ça travaille dans nos têtes. moo tax may ñaan sénégalais yi nga xam ne ñi ngi seetaan nañ ci demee ndànk barki dem fii laa taxaw ne leen alburax ñoom jàmbaar yi ci waxtaan la ñuy mujj dama ko wax 2 jours après ñu def waxtaan lan moo tax parce que boobu ñun xam nañ ne lépp ci waxtaan lay mujj jee pourquoi parce que benn raison rek la rëg-rëg defoon muy problème mooy rëg-rëg dafa dem ne Mansour ñee bàyyi nañ ma te musul am wax jooju Mansour soo ko génne xaalisam mais Mansour bi mu yégee ne ñee bàyyi wuñ ko ci la coow lu jugee gars yi profité ci wax ci kañ la Mansour defal ay tisetam tiset dañ ko defar ci benn fan defaruñ ko ci benn fan kon rëg-rëg waxoon na déjà ñee bàyyi nañ ma Père Pala moo déclaré woon ne jëloon na avance mais Reug Reug dafaa dem ne ñee bàyyi nañ ma moo tax ma ne foog ngeen di topp actualité bi détail par détail. bi Reug Reug daañu li ñu wax lan. aso débat bi buñ ko changé ñun dañoo am lu ñu nakari dañoo am suñu kilifa Fadam wax joo xam ne ni saa waru ko wax suñu kilifa. débat bi buñ ko changé naa ci yéen l'ambassadeur jaajëf. ok d'accord merci ci information. l'ambassadeur bu la neexee boo nee temps nga invité ma live ñu toog ñii ñëpp a yem. ma raw ma li may wax. coach merci ci intervention